kii la gars yi naan mbëru journaliste yi mais temps yi daa mel daa raar Cheikh avant loolu ñu lay nuyu. waaw sant yàlla maa la nuyu bu baax di nuyu sama mag góoti xam nga di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fa mu jugee ak mboolem jullit ñi fa fekk di ñaanal ñi nekk si loolu hôpital yi suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne aussi dañoo nekk si prison yi suñu borom génne leen si jàmm di nuyu sama papa Jibi Ndiaye aussi bu baax a baax a baax joué na sama carrière lu bëri quoi. avant tout Cheikh fu mu nekkoon temps yi kenn gisu ko. waaw damaa demoon compétition xam nga. compétition la. compétition Nouakchott doon représenté benn équipe bu ñu naan Zouérat yàlla def ma jël poids lourd bi aussi jël sama équipe. félicitations. merci. kon boobu léegi ci nga nekkoon. waaw ñu ngi si ba pare nekk suñu rukk mais suñuy morom ñoo ñu nangut a jël. avant ñu ñëw si morom ñu ñëw si combat yi tey compétition boobu nan la demoon ak nu mu demee. waaw dama demoon di entraîner far yàlla kon tournoi kii la rek drapeau chef de l' état Sénégal foofu chef de l' état la 8 équipe la woon benn équipe bu ñu naan Zouérat moo ma jëloon ma représenté leen poids lourd far yàlla suturaal ma jël sama poids lourd jël sama koto jël sama équipe. loolu rëy na félicitation bu baax a baax doomu Sénégal la bu ko amee war na ko am xolam daa rafet mu ngi noonu te ñu ñëw ci làmb ci mais bi nga demee dégg nga coow li sa ginnaaw gars yi fi génn affaire yooyu. bu baax a baax man lenn rek laa wax man bëriwu ma ak benn paa bu ma kenn utal yoon nañ ma jox si booy saf-saf yi comprendre nga parce que man combat jànk laay bëre nekkuma fi di tudd ay mbër Wos Jàmbaar dañ ko doon utal adversaire mu daw ma jëm jëli ji paa comme que paa bi bëreetul maa ngi nii Talfa suñ combat daa taxawoon la woon ni waaw la woon ni mu ngi fi ba léegi pare naa Kaw Gourdin tëkkuwuma benn mbër dama lay won ne samay morom laay bëreel benn paa kenn utalu ma yoon man sama lamb maa ko rayante Wos Jàmbaar Talfa Wos Jàmbaar Talfa Kaw Gourdin armée benn barak Ahmed Dem pare naa pour tout. mais dama ndànk Cheikh yow ay ndox mu tàng rek. waaye man may mbaam àll nga naan ma fii la xari jaar yow man ngay waxal de mbaam àll da ngay dóor mais du bàyyi. gisoo ma wala seetaanoo ma fii. war yàlla dama tiit ankay. ku daan Giro Seras. daan Mamoru Fass daan armée bu ngéwél munu ma laa limal samay ndam. voilà jeex na tàkk te am na ñoo xam ne ñaari jël laa leen daan si benn tàkkusaan Giro ñaari jël laa ko daan si benn tàkkusaan voilà. mais Cheikh dafal ndànk Cheikh man lu ma jaaxal tey ñi nga tolloo génération bi mais ñoom ñëpp mag ñi la ñuy bëreel pourquoi yow nga am soo wàcc bëre ak xale. lan laay doyee paa lamb ji ci kanam day metti ñun booy yi nii booy yi nga gis ñuy balballu fii ñu leen wutal yoon ñun ñooy nekk ci kanamam après paa yi dañuy xaar kuñ fi wutal yoon après da ngay mujjee taxaw rek xoolal booy yi ñuy wutal yoon yëpp dañuy mujjee taxaw par force la loolu ñun booy yi nag bu ñu bëree suñu biir rek lamb ji day neex waaw champion yi bëreew ñu de jàmbaar barke alxuraan. Wos Jàmbaar combat am suma juumul ak kii ba tudd. déggoo ma ñooñu duñ ma laal. xam nga combat Talfa tam taxawoon na ba ñëpp yëg ko ñu yëg ne da ngaa demaat. taxawoon na man maa blessé woon dem faju ji ñëw mu ne du bëreeg man ma bëre daan bërewaat daan moom mu bëre daanu bërewaat daanu mais maa ngi nii. mais instant kay bu bañ dem xanaa Talfa ñi ma daan da leen a dal man ma bëre 19 combat tëkkuwuma ko man tëkkuwuma kenn samay morom ñoo ma nangut a jël ñoom samay morom lañ pare naa pour tout. mais ñun dégg nañ coowu Sa Thiès bu gàngoo ni tamit dégg nañ coowam. waaw non mais moom si boppam taxaw na sax na man Cheikh Super Jamono laay bëreel. waaw moom amul problème moom am na droit ne man la bëgg a bëreel mais man bañu ma bëreeg moom sama staff ñoom d'accordul ma bëreeg moom. ok pour mu leer ndax moom dafa ne yow yaa bañ yow yaa daw. man aw ma ku may dawal si àdduna bala moo xam ne amul ku may daw na ma woo fu mu nekk ñu teg xaalis ñu bëre. Sa Thiès wuyul mais avant loolu Sa Thiès nee na staff bi moo bañ pour mu leer si ñëpp mais staff bi lan mooy problème bi lu tax nangul jël Sa Thiès. man du ma ko daw Sa Thiès champion la daa def preuve comprendre nga lamb koy daw wala koy bañ suba mën nga xaa soxla man du ma bañ benn adversaire yaaw jaal sax bu ñëwoon damay bëre mais sama staff d'accord ruñ pour ma bëre ak moom mais man ñi ma daan Sa Thiès daanu leen dañoo xam te dëgg. mais ñëpp dañu naan Cheikh Super Jamono moo bañ a jël Sa Thiès boo seetlee même rapport yi sa loolu la ñu. waaw jàmbaar man maa yor suñu kër chien de famille la man avance su ñëw ma koy delloo xanaa xamoo ma yow man maay jël combat ñëpp ne waroo kaa jël ma jël ko amee ba may jël armée bu ngéwél ñëpp ne waruma kaa jël keneen ak keneen noonu kon jeex na tàkk man chien de famille la sama waa gaale maa leen yor. jeex na tàkk nag voilà Forus ba muy bëreeg Pambaay man boobu booy laa. ma ñëw bëreeg moom puusul paasul. waaw kon sant yàlla la quoi dama samay morom man saa yow ma gisee sama morom jël ma nga gis combat jànk ndax boo bëreeg sa morom day joxe nga joxe. voilà lamb looloo si neex nga bëreeg sa morom mu joxe nga joxe maag armée fii dañ ne mooy meilleur combat de l'année ndax daa joxe ma joxe kon jeex na tàkk. ba mais message boo yóbbante ak lu lamb tey looy wax. waaw non nañ defaraat lamb quoi ay temps da ngay gis mbër bu bëre ba egg ñu ne egg nga ñu jox ko moromam mais léegi da ngay gis mbër bu ñëw bëre benn combat ñaar
na mobiliser rek ñu utal ko combat boo xamante ne xam nga eggu fa sax dañu waxante dëgg soo xoolee combat Liss Ndiago Lac Rose du lamb Balla Gaye Siteu du lamb dëgg moo neex yàlla mbooloo moo leen boole mais du lamb moo leen boole Liss Lac Rose ñi mu daan Liss daanul xaaj-xaajaat bi Balla Gaye ñi mu daan Siteu daanul xaaj-xaajaat bi mais supporter moo leen boole. waaw loolu la demee. yaakaar ne loolu moo bokk si lu yàq lamb. mais day yàq lamb. waaw parce que Liss seen morom la wala sax yéen ngeen. waaw yow man damay moromam sax du ma moromam sax laa lay wax mais li ma la wax nii may ma fii ak 2 ans 3 ans da ngeen ne Cheikh Super Jamono waxoon na ma ko boo yi nga gis ñu leen di utal yoon par force dinañ jaxasoo seen biir. sinon doo dem sax. yow Siteu ban VIP la daan non dama lay laaj. la ma ji xam. Siteu ban VIP la daan man maa ko wax ban VIP la daan. fii laa fi wax ñu jàpp ma saaga. waaye man nañ ma saaga munoo génnee 5 yu baax yu mu daan dëgg moo neex yàlla mbooloo woo ko booleeg Balla Gaye mbooloo woo ko bëreeg Modou Lo mais munoo génnee 5 yu baax yu mu daan te làmb loolu daf si baax ñu wax sa tur génnee sa palmarès mu rafet sa palmarès riis man Siteu maa ko gën a baax palmarès man 19 combats laa bëre booy yi ma daan yëpp ñu ngi si biir làmb ay booy sil laa daan ay ñoo xamante ne bi ma leen di daan amuñu defet voilà. waaw sant yàlla rek di wax sama papa Baye Ndiaye Aziz Ndiaye nañ xam ne man doomu Guédiawaye laa nañ ma gëstu quoi waaw man su ma bëree combat day neex. merci jeex na tàkk voilà te xale laa te xam nga tamit man doomu Guédiawaye laa nañ ma gëstu man suñu chien de famille laa waaw nañ ma gëstu quoi di nuyu sama mag góoti bu baax a baax sama yaay di ñaan yàlla may ko gudd fan ba mu fekkee kër gu ma ko war a dugal incha allahu rabi maa lay nuyu du ñaanal journaliste yëpp ku si nekk yàlla nga am sa yëfu bopp. noonu la demee nag mag ji yow dañuy déglu. jaajëf Cheikh Super Jamono la